bismillah mu ne wa fadailuhu ay ngëneelam at tasmiyatu mooy wax bismillah. nee na jàpp nag ay ngëneelam mooy yi nga xam dañ ko sopp ba ca njëkk mooy booy tàmbali nga wax bismillah. wa siwaaku ak soccu dañ ko sopp ci jàpp moom it bala ngaa jàpp nga soccu wala booy jàpp nga jël booy galaxndiku nga jël sa baaraam raxas say bëñ loolu ba tey luñ sopp la. wa zaidu ak aji dolliku ca alal xaslati fii danga koy changé def ko xaslati alal xaslati ca raxas ba al ula bi aji njëkk fil wajhi ca xar kanam ba wala yadayni ak ñaari loxo. waaw maanaa raxas bi nga njëkk raxas bu dee set na ba pare matal booba rek mooy farata. léegi nag xam nga bi ngay raxas xar kanam danga ko raxas ñetti yoon kon bu njëkk ba rek mooy farata waaye yeneen ya ca topp luñ sopp rek la. léegi moo xam booy raxas loxo it gis nga da ngay raxas sa loxo ñetti yoon wala bi ngay gàllandikoo ju demee noonu dangay gis ne da nga koy def ñetti yoon waaye bu njëkk ba bu dee set na kon farata bu moom mat na kon ya cay toppaat moom ñaar ya luñ sopp rek la. wal bidaayatu ak tàmbalee bi muqaddami rësi ci lu ñuy jiitali bopp ba maanaam booy masaa bopp da ngay commencé ci kanam mooy ci lu ñuy jiitali bopp ba mooy la jiitu ca bopp ba ci kanam ngay commencé dem ca gannaaw jóge ca gannaaw ñëwaat ci kanam kon booy masaa bopp da ngay tàmbale ci kanam. wa tartibu sunna ni ak toftale sunna yi voilà xam nga da ngaa commencé raxas loxo muy sunna nga galaxndiku muy sunna nga saraxndiku muy sunna dégg nga sunna yi nga toftalee ko noonu mu toftaloo. wa qillatul maay ak néewal ndox ma alal uddu wi ci cër ba waaw néewal ndox mi ci cër bi mooy booy jàpp da ngay as lu yem rek waaw da ngay jël lu yem di raxas mais bul sotti lu ëpp daal loolu la bëgg a wax. waaw bu la neexee mën ngaa duy ak paan ba mu fees waaye nag booy jàpp moom maanaam del as lu yem rek waaw. wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor ba alal yusra ca càmmoñ ba maanaam lépp lu am ndeyjoor ak càmmoñ da ngay jiital ndeyjoor ba doo ko def càmmoñ ba loolu ngëneel la. waaw comme loxo da ngay raxas loxo ndeyjoor ba pare doog a raxas loxo càmmoñ wala jiital gi nga jiital ndeyjoor ci càmmoñ wala ngëneel la. waaye ji bu dana war it taxliilu asaabihil yadayni xalil baaraami loxo waaw baaraami loxo yi moom it da nga ko war a xalil dégg nga mooy baaraami loxo yi diggante yi fii mu saxee nii gis nga diggante yi da nga koy yàng nga raxas ba mu set moom la ñuy wax xalil dégg nga moom la ñuy wax xalil baaraami loxo yi. wa yustahabu def na ko sopp nag fii asaabihi rijlayni ci baaraami tànk nee na nag bu dee baaraami loxo da nga koo war a maanaam devoir la lu war la nga xalil ko mooy nga raxas diggante yi. bu dee baaraami tànk nag nee na dañ ko caa sopp rek yëggut ci war voilà luñ bëgg la rek. voilà jéggal ma nag tey moom dama xaw a socc. waaye ji bu dana war taxliilu lixyati xalil ab sikkin alxafifati bi aji woyof fil wu doy ci njàpp doonal kasifati lu dul bu tal ba waaw bu dee sikkin bi dafa nekk sikkin bu ndaw bu waa da nga ko war a xalil mooy kon dangaa war a jël sa loxo nga dugal si biir sikkin ba der ba set loolu mooy xalil waaw mooy li indi woon xalil ci baaraam yi rek. waaw mooy bu dee sikkin bu woyof la maanaam sikkin bu ndaw la bu dee ci jàpp da nga koy xalil. waaye nag waaye ji bu dana war taxliiluha ak xalilam fil xusli ci sangu wala kaanat ak donte nekk na kasifa nan di lu tal nee na bu dee ci sangu farata nag moom sikkin bu woyof ak sikkin bu rëyee ci yem moom maanaam da nga koy xalil moom da ngay raxas sikkin ba der ba set waaw. kon sangu farata ak jàpp moom bokkuñ bu dee ci wàllu sikkin.